So, guy, yeah, before going fast, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You go my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Man, Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo. Di ko may Amadou Dam Diagne sama chéri ko ma mané ñame salon every time day correct moom moo tax salon yi tijji tu vois vraiment première dame chapeau à toi di ko may Mamadou Fall nante Kaolack Omar Fall ñaaw sikim from Kaolack tam seen dëkkul nante bi di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp di ko may Gim Thiès sama grand I miss you it's been a long time Mola Morgan di ko may gars yi bëggee Malathion yëpp di ko may patriote yi ñoom Seyni Sène ñoom Cheikh Issa Diène Fatou Goudiaby ku leen da ngay juma pencum patriote ci Facebook lay ne tous les 15 jours dañ koy def léegi génn nañ beneen astuce bu bees muy lan la parole aux militants dañu xool benn militant bu ràññeeku ci xeex bi ko xam ne dafa bëgg a Sonko gars yi jox ko parole invité ko mu xaatam si dëkk bi bon sama gars yi tey damay ñëw wax ci dama doon bàyyi naa wax ci ñooñu ay El Hadj Diouf ay Mame Gor mais bon mënuñu noppi ñun ñëpp parce que tey jii mooy li ma wax rek lu jiba jeexul jógu fa te nit bu ne naa bënn sa nopp ak ay yuuxu ne ko welcome kaay ndax nopp balaa muy bënn buli dina toj sa put mooy toj bu nit ñëwee ne day bënn sa nopp ndax ay yuuxu nekk yu welcome ñëwal ndax balaa nopp di bënn buli dina toj loolu mooy dal El Hadj Diouf dal ay Birima dal ay Mame Gor mais tey El Hadj Diouf laay waxee parce que tey jii dama yeesal suma njébal parce que Sonko lu ñu wax waxaat la boo gis temps yi Sonko sax waxul parce que tey Sonko wax na lépp lu mu wax rek waxaat la Malathion lu mu wax rek waxaat la parce que j'ai fait plus de 500 vidéos lépp ci ay Sonko di wax donc lu ma wax rek répétition la moo tax temps yi gisoo ci rab bi sax ay gën a focus wala ma wax ci ay faits divers parce que Sonko amatul dara lu ma ciy wax Sonko tey ji ni ma koy définir mooy bu doon kër ma ni fondation bi baax na bâtiment yi baax na mais nag xam nga bâtiment tamit lu mu rafet day poussière foog nga fomp poussière yi dina am ay gunóor ay gunóor ay matta parfois ay insectes yu ñëw di mooy insectes yi mooy ñoom El Hadj Diouf ñoom Mame Gor ñoom nag Malathion mu leen ni dama leen di pompe ñoom laay pompe ñu dee mais kër gi moom Sonko fondation bi baax na kër gi nekkul ci place u rab kër gi lépp dëgër na mais insectes yooyu rek ñoom Mame Gor ak ay ñoo ñu sonal moo tax Malathion bi da leen di puudar sama gars dama seetaan El Hadj Diouf muy wax ne Sonko lu mu wax du dëgg si sama wasile moo bëgg lu ma wax dëgg ci affaire 94 milliards yi naan Sonko léegi may saluer Pape kii dafa Pape Ngagne la waaw Pape Ngagne dafa ko posé question bu pertinente nee na ko waaye mais El Hadj su fekkee yow Sonko lu mu wax ay kii la diffamation la moom nee na dafa jeex alibi ne Sonko mënuñu ko téye parce que député la tu vois dafa am immunité parlementaire ça c'était foutaise quand on voit que nii bogo nañ fi tey ji Karim Wade bogo nañ fi Khalifa Sall ak tant d'autres personnes bu ñu leen bëggee bogo dem nañ voté ko génn ko moo tax Pape Ngagne bu ne ko mais loolu c'est facile yéen ko leen bëgg kii da nga ko def en une minute il a eu la bouche bée xamul lu mel nag waaw wax nga dëgg waaw man leen ibbu yooyu noonu quoi tu vois donc Pape Alé noonu la question da nga ko wax dañ koy dégg poser ay questions yu pertinentes léegi bu mu defee loolu saa ay amour de poste mais saa waaye tamit xam nga rek mooy li ma la wax moom bu fekkoon jamono yonent bi day nekk maanaam tey ji ñi xarloo yonent bi mbëtt mi wala ñu koy xarloo weer bi wala ñu koy doxloo mbëtt mi wala affaire bi parce que xolam moo encastré quoi en quelque sorte boo gisee en plein hiver sax El Hadj Diouf day wax di ñax mu la kii nitu finde la tu vois léegi moom nee na 94 milliards yi Sonko lu mu wax ay kàcc la amul affaire yoonu léegi man damay ñëwaat El Hadj dama bëgg nga ñëwaat parce que man yow El Hadj Diouf ni nga def ba jàll baro est-ce que jàll nga baro sax ma xam noo nekkee avocat war nga génn say diplôme nag tu vois ay yow ay Cheikh Yérim Seck parce que des gens qui ne sont même pas fichus définir c'est quoi un système Cheikh Yérim Seck xamul lan mooy système te moom tey jii moom il se prend pour un très grand intellectuel xamul luy système man dama définir système ba tey jii noonu du ma ko définir tey ku bëgg a xam luy système xool sama yenn vidéo parce que système bi indi ma fi tey parce que vraiment ñii man damaa yenn saa yu léegi yow ma ñëw si El Hadj Diouf yow nee nga Sonko 94 milliards du dëgg waaye El Hadj mu nee naa la not long ago yàggul dara man la Boubacar Seye dafa wax dara même fële la ko waxee Europe 2 ans si fonds européens yi xam nga 170 milliards dugg na fi 200 milliards xamul affaire yooyu noonu tegul tànkam aéroport gars yi jël yóbbu wax bu loo fay da koy dégg doful wala noppay koy dégg warul dof Sonko mi nga xam ne tey jii yéen moo leen tere nelaw moo leen tere nelaw yi lu ne def ngeen ko plan bu ne jaar ngeen fa jaar ngeen si këru diine yi jaar ngeen kii ko def ko ibaadu pour terroriser ko jaar ngeen ne tey day sàcc kole ko ay affaire yu bëri kilo oil yéen ngeen jël yooyu yëpp léegi Sonko ñëw na leen maa leen yombalal affaire bi xam nga nu mel yow ngi ab dëmb di rëbb ay nit di rëbb benn xale di ko rëbb xale bi yaayam di ko diw ay tur kuna di ko takkat ay tur kursi xale boobu noonu nag léegi dem ba moom def yaramu neen di dem kër dëmb yooyu di fa lekk di fa añ di fa tëdd loolu Sonko def ak yéen maanaam Sonko dafa ñëw na ngeen mën ngeen soxlaa d'accord léegi ñëw indi dossier 94 milliards ne porte d'offre ñaari plainte ne Mamour Diallo lii ak lee waaye yow fekkoon loolu noonu tey ji ak ni ko Macky Sall la xiifee ak ni ngeen ko bëggee rayé politiquement mais su fekkoon vous avez quelque chose contre lui saa Sonko ay tànkam du tegu waaye kon nëgë ni doon ngeen ko si ñuufi bi mooy raw sa parce que luy génne Sonko kon
tu crois que Sonko est assez débile pour ñëw rek se lever un bon matin Mamour Diallo nii rek jéem a 94 milliards tu crois que Sonko dina def loolu sacrifier life am ak kaso nu mu méttee te gis ay exemple gis Karim Wade gis ñële te ñële pour des manque de preuves on les a emprisonnés moom mu ñëw day jox ay preuves El Hadj Diouf sois intelligent quand même boo ñaawee sax nga muus boo ñaawee nga muus yenn yi dafa man dama métti quoi parce que vraiment dama non vraiment man Sénégalais yi parfois xam lu ñu bëgg quoi vraiment lii c'est solaawul def ay droit wala nga def ay kii wa non non da ngay xool logique rek ah Sonko il est le seul opposant le seul rescapé bu ñu desee Sénégal opposant boo xam ne tey ji moo mën a wax donc Sonko tey ji moom su ñëwee jël risque accuser ay nit ne leen yéen def lii yéen def lii te Macky Sall doon fu mu ko rayee amu ko plan bu mu ko rayee Sonko nekk sama baata ngi ray ma mënu ko rey non saa yi nee nañ ndab yàpp bu mujjee si ndab lenn la daa nëpp wala mu baxa looloo fa ne mais ndawal bu baax du mujj si du mujjee si ndab dañ koy teel a lekk mais su fa nekkee xam ne daa caas wala mu nëpp wala mu baxa loolu tax ñu bàyyi ko fa Sonko moom ku fi lekk fat wala nga dee donc hélas loolu am pour lay wax daal ma xam ne ngeen nangul ndogal booy bi moo fi nekk booy bi naan Sonko comme Europe loolu leen koy gën a maudire loolu leen koy gën a yàq ñu koy gën a bëgg parce que vous ne proposez pas mieux xale yi di mbëkki toog leen fii Europe amul dara ñuy gis gars yi dem Europe ñëw di tabax boo leen bëggee xale yu toog fii jox leen fii ay emploi ñu toog il faut proposer quelque chose de mieux que proposer leen dara bàyyi wax ji élage bàyyi wax ji waaye élage vraiment man dama doon bàyyi naa wax ji mais Sonko mënul loolu man damay wax lu jiba joxul jóg fa man dama temps yi gën naa wax politique parce que amatuñu dara lu ñuy wax ku bëgg xam li Sonko wax dama la solution wala ñun def nañ li ñuy def ba pare Sénégalais yi ñoom ñoo le dernier mot leur revient mais amatuñu dara lu ñuy wax activiste yi sax moo wax nañ li ñuy wax lépp fu ne bu ñuy waxee wax bëri wax la rek on ne fait que se répéter on a tout dit tu vois kon yéen ci des élage nangul ndogal waay Mame Ngor nag moom Mame Ngor nag te kaay ni ko gars yi def na neex na ma trop parce que dafa acharné wu ci Sonko acharné ci Sonko telle sorte que maanaam léegi bu jaaree saw réeré sax mu ñu ne c'est à cause de Mame Ngor gars yi teg ko nekk c'est à cause de Sonko léegi bu ngelaw amee ko parce que dafa tàmm di wax dañu ku mel sa kàddu di yeb la da ngeen a wax ba gars yi Sénégal yi léegi ay théâtre kat leen jàppee shut up te 2024 moo xam naa bu Sonko faloo non El Hadj man jour boobu bëgguma prestation serment Sonko de non dama bëgg a dem kër El Hadj Diouf wala kër Mame Ngor voir leur tête non jour boobu après man mën naa dee naa gis loolu rek sama gars yi doo leen kaw bi sama kanam gu ñaaw génn ma la coono